jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci MC TV tey nag ponk yi ci gën a fës bokk na ci ndam yi nga xamante ni Sénégal am na ko ci kaw Équateur muy 2 bal ci 1 loolee tax mu daal di dem ci 8e de finale yi. ñu wax ñëw ci coowal ci kii ginnaaw yëngu-yëngal yi fa jotoon a am ngir nemmeeku tour bi nga xamante ne leader bi defoon na ko fa Ousmane Sonko ba tax ñu am ñun ca tegoon loxo tey nag tribunal grande instance bu Mbour génne ni ci ab délibéré. fàttali génn ko àdduna kii di Pape Bouba Diop moom ñi nga xamante ni tey ji ci gis ñu ni tey ji la génnoon àdduna ba daanaka gaynde yi moom lañ doon rendre hommage ci terrain bi loolu gënoon a fës ci ponk yi ne siis ñu faram-fàcce ko. dañu koy dooree ak tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi qualifié ci 8e de finale yi ci jongante bu am solo bi doxoon ci digganteem ak Équateur jeexe ci 2 bal ci 1 muy loo xam ni bii mooy ñaareel bi yoon mu am ginnaaw bi ñu demee quart de finale ci 2002 loolu nag Basile Mané dina ci andi ay leeral. ginnaaw ba mu toogee ñaari fukki at yi nga xam ne équipe nationale du Sénégal bii génnul problème ci coupe du monde tey nag gaynde Aliou Cissé yi def nañ ko ginnaaw bu ñu jóoree équipe bi di Équateur ñaari minutes rek lañ ci teg kii di Pape Gueye passe Gana ñaar équipe numéro 5 équipe nationale bi naroon na dugal Équateur rek ñooñu Aliou Cissé yi nag dëkkee pousse bañ ci tegee juróom-ñaari minutes nag kii di Boulaye Dia ratewaat beneen occasion nag équipe nationale du Sénégal nag dëkkee pousse di pousse pour wër premier but bi nga xam ne mooy dalal seen xel sénégalais yi bari nag daan ñaan Aliou Cissé titularisé ko muy maanaam Iliman Ndiaye doomu Cambérène bi waaye nag tey dalal na xelu sénégalais yi bari ndax côté droite bi mu ngi ci doon def lu am solo ay doute ak ay passe kii di Iliman Ndiaye nag sénégalais yi bari kontaan nañ tey si dugam léegi équipe nationale du Sénégal nag di am occasion waaye téyewul bal bi si tànkam ndax bañ gisee possession bi moom moo ngi am 40% équipe bi di Équateur di am 43% ñooñu Aliou Cissé yi nag di pousse équipe bu Équateur bi def faute seen kaw ni ki doonu rek 43e minute kii di Ismaïla Sarr jàll si côté gauche bi dem ci défense bi défenseur Équateur bi laal ko arbitre sifflé penalty bii nag doomu Saint-Louis bee ko doon Iso numéro 18 équipe nationale bi muy Ismaïla Sarr ñi xam football yëpp daan xaar tey mu def match bu rëy muy capitaine Équateur bi Enner Valencia waaye moom feeñul benn yoon ci premier mi-temps bi te noonu sax lañ demee mi-temps Sénégal mené 1-0 Équateur ba deuxième mi-temps bi ñëwee sénégalais yi bari xàmmeewuñu seen équipe bi maanaam nu mu jeexalee match bi ak nu mu ko tàmbalee dafa wuute 67e minute ñooñu Enner Valencia yii dugal Edouard Mendy bal bi nga xam ne gisu ko te da ko bett ñaari simili rek lañ ci teg capitaine équipe nationale bii di Kalidou Koulibaly dugal mu nekk 2-1 ñii nag ki ñu woy El Tactico muy Aliou Cissé moom la décidé def ay changement génnee Iliman Ndiaye ak Pathé Ciss dugal Bamba Dieng ak Nampalys Mendy pour xool nu muy mayee doole milieu terrain bi nga xam ne deuxième mi-temps bi mu ngi ko doon ñàkk waaye nag deuxième mi-temps bi nemmee ko nañ équipe nationale du Sénégal bi dafa subir loolu équipe Équateur bi bëri na si occasion loolu waaye ñii di ñooñu Kalidou Koulibaly bàyyi ñu benn yoon seen loxo pour mën a garder seen benn bii bi ñu jiitalee Équateur Sénégal qualifié na 8e de finale mais nag ñàkk na jour bu am solo mooy Gana Gueye mi nag gis nañ ne ba compétition bi commencé ba léegi ñetti match yëpp dafa am carton jaune looloo tax nag FIFA suspendre ko match bii di ñëw mooy 8e de finale bi mu nekk qualification bu sénégalais yi bari namoon Sénégal nag qualifié war na tey coupe du monde Qatar 2022 waaye nag ñoom nag dañoo war a dëggalaat seen bopp ndax gis nañ ne coupe d'Afrique bi ñoom ñoo ko gagné. ndam lu am solo loo xam ni ci Sénégal gépp lañu koy màggal mbégte mi askan wi am tey foo ko nattu weesu na ko daanaka yëg-yëg bi askan wi am mën nañu ko dégg ba ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Dakar ku mel ni Bachir Diop ak Alioune Badara Ndiaye doxantu woon nañ fa. comme lu ma la waxoon rek final rek laa gis man waaw équipe bii ñu am bu ñu fawul kenn mënuñu. non tey El Tactico tey nag lay soog a turam tey la koy soog a wuy si tey moom vrai El Tactico la tey. waaye encore une fois tey kontaan nañ ci li nga xam ne ce qu'on attendait à Aliou Cissé lii lañ doon xaar ci moom mooy li nga xam ne les joueurs qu'il faut à la place qu'il faut xam na ne tey jii nii xam na ne gagné rek la mën a def léegi waa ji naan match nul déedéet. wax dëgg fi yàlla tey moom joueurs yi defuñ rek lu dul siggil ñu waaw kontaan nañ ñu ngi nag ñaan nag yàlla nag xam nga match yi di ñëw. ñu gagné incha allah bi indi coupe du monde fii Sénégal. waaw victoire bi dans l'ensemble mën nañoo wax ne c'est bon mais nag am na yoo xamante ne des na parce que am na surtout si premier mi-temps bi am na bal yoo xam ne dañu ko waroon dugal. voilà on devait marquer ça mais nag dans l'ensemble c'est bon parce que ñun lu ñu amal solo moo nekk victoire te on a eu la victoire quoi.
ci tàggat yaram la ñuy des ba tey njiitu réew mi Macky Sall nag wane na mbégte bu baax ginnaaw match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Équateur moom nag wane na mbégteem ci xarala yu yees bi di Twitter li mu xamle mooy gaynde yi def nañu jongante bu mag jongante bu mucc ayib te rendre nañu hommage ki di Pape Bouba Diop. tàggat yaram la ñuy des ba tey njiitu réew mi Macky Sall nag wane na mbégte bu baax ginnaaw match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Équateur moom nag wane na mbégteem ci xarala yu yees bi di Twitter. li mu xamle mooy gaynde yi jongante bu mucc ayib te rendre nañu hommage ki di Pape Bouba Diop. ba tey ci xibaar yi marax yi tey nag nekk bés bu am solo ci bésub tey bi ci janook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ci atum 2020 la waa ak lu tàggat yaram ak football ñàkkoon seen naataango bi di Pape Bouba Diop mu nekkoon lu metti ci ñoom moom nag ci fàttali bokkoon na ci génération 2002 bi nga xamante ni ñoo demoon mondial mu daan takk numéro 19 ba tax na Rokhaya Pouye andil nañu ci ab jàngat bu yaatu. juddu ñaar fi fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ci atum 1978 ca Rufisque bu Sénégal Pape Bouba Diop ja footballeur international mi ngi làqu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ca atum 2020 ca Lens bu France ca ba muy am ñeent fukki at ak ñaar doonoon ku bëgg football yàgg taxawu couleur drapeau bu Sénégal ca ba muy gone toll ci juróomi at la commencé jouer football ci mbeddu Ndakaaru yi ca noonu la commencé ak club bu Ndefane Saltigué ci atum 1994 laata muy fekki équipe bii di junior bu ASC Jaraaf ci at bu ci topp mëninam ak xarañceem ci ab joueur bu ndaw tax ba équipe nationale bu Sénégal junior wóolu ko ci atum 1976 mënin bi mu wane ak xarañte bi réew mi tax ay buntu ubbeeku jëm ci moom ba mu demee ca Europe mu jëflante ak ay club arabe ak Suisse ba mu demee ca Suisse ci atum 1999 wër na ñetti club commencé ko ak club bi di Vevey Sport laata muy doon lii di champion bu dëkk ba ca atum 2001 mëninam ca club boobule tax na RC Lens négocié ab transfert ci atum 2002 ak club ba woon ngir Pape Bouba Diop fekk si leen atum 2002 Sénégal bokk ci ñi dem coupe du monde Pape Bouba Diop ci jongante bi doxoon diggante Sénégal ak France mu dugal premier but bi loolu nag doonoon mbégte bu rëy ci askanu Sénégal ba tax tur Pape Bouba Diop wóor àdduna bi ñetti but ci juróomi match doomu Rufisque bile CAF tabb ko joueur bi gën a xarañ ci atum 2002 waaye itam bokkoon ci ñi demoon final ci Coupe d'Afrique des Nations bu 2002 si juróom benn fukk ak ñaari sélection bu équipe nationale bu Sénégal Pape Bouba Diop dugal na ci fukki but ak benn diggante 2001 jàpp 2008 ca Angleterre mu joué ci championnat bu Fulham diggante 2004 jàpp 2007 teg ci Portsmouth 2007 2010 ca noonu la gagné lii di coupe bu Angleterre ca atum 2008 ca 2011 mu fekk club grec laata muy gagné lii di coupe grec ca weeru sulet mu dellu ca club Angleterre yi laata muy bokk ci finaliste yi coupe Angleterre de l'année 2011 Pape Bouba Diop gaañu ci ab feebar bu raar ci atub 2020 bi ñuy woowee Charcot ñeenti fanu weeru décembre Macky Sall tabb ko grand officier de l'ordre national du Lion moom président yemu ca ngir honorer lii di mémoire ancien joueur international bu Sénégal nee na musée ba ñuy tabax ca olympique bu Diamniadio turam lañ ciy def tey yemoo ak bés bi mu gaañu woon ca atum 2020 gayndey Sénégal sargar ko loor ci ndam li ñu am ci seen jongante ak Qatar ndam loolee tax ñu jàll ca 8e de finale bu coupe du monde Qatar 2022 ginnaaw bi ñu nangoo ni ñoo def liñ leen doon toppee muy yëngu-yëngal yi jotoon a am fële ca diwaanu Cikki Lamine Sonko Modou Diop ak Diakhaté Diop daan nañ leen ku ci nekk weeru yàlla kaso loolu nag la tribunal bu grande instance bu Mbour fësal tey jii ci benn délibéré ñoom ñi ñuy topp nag ci escorte bi yor kaaraange leader bi di Ousmane Sonko ci lañu bokk bu ñu leen tëjee ngir délit ak ay gaañu-gaañu yu ñu teg ay nit ñi fare ci nguur gi ku mel ne Oumar Dione moo ci gën a dis la ay daan moom 2 weeri kaso lañu ko tëj ginnaaw moom mii di Oumar Dione bi mu dooree ay yéeg ak wàcc ci wàllu yoon te mu waral ñu bàyyi ñi doon topp ku ci mel ni Modou Diop ak Ibrahima Boye te ñoom itam ñu jëlal leen ñu nekk comme ay garde corps di fàttali ni ci fanweeri fan ci weerum octobre bi ñu génn dëkk bi ñu naan Cikki amaloon nañ fa ay yëngu-yëngal yu métti yoo xam ni ci diggante ndaw ya fa nekk la ak ñi yor kaaraange Ousmane Sonko maanaam loolu nag mooy nemmeeku tuur bi nga xamante ne leader bi di Ousmane Sonko jotoon na ko faa def
ndam si yàlla si di Fulbert Sambou te ñu gisoon ko ci ñaar fukki fan ak ñeent ci falaisu Cap Manuel rob nañu ko tey ci suba ginnaaw bi ñu ko defalee mees ngir ñaanal ko borom bi yërëm ko ci paroisse des martyrs de l'Ouganda bu Dakar la ñu màggalee ak génnuk àddunaam ak ay jege ñaaleem ñu gunge ko ci këram gu mujj ku mel ni soxnaam jóge na ba Casamance ngir tàggatoo ak borom këram laata ñu ko denc sergent Fulbert Sambou rob nañu ko tey jii ci armeeru Saint-Lazare de Béthanie ginnaaw bi ñu ko jëlee ci hôpital militaire bu Wakam loolu la yëglekaay bi di Les Échos xamle li ñu ko mujjee defaral ci seen cosaan def nañu ko wante taxul ñu def ab autopsie loolu la ñu jot ci ay xibaar jóge ci hôpital bi yoroon néew bi ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weerub novembre ci la ñu door enquête yi ci naka la adjudant chef de la gendarmerie Didier Badji nekk ci service inspection générale d'État ak sergent Fulbert Sambou bu direction renseignement militaire naka la ñu réeree ba léegi Didier Badji gisaguñu ko wante brigade prévôtale bu gendarmerie nationale police nationale ak sapeur-pompier ñoo ngi ciy dox ay jéego ngir ñu mën koo gis nu mu gën a gaawee. looloo gënoon a fës ci ponk yi.